Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na philosophie réew mi ne dafa tëmb de falsafatun tafiya la falsafatun rasixa waaw nee na seen philosophie dafa tëmb philosophie nag bu dee tëmb boo ko toppee doo am fooy àkke ji moo tax mu daan wax ni ku fi bëgg a liggéey fokk nga seetaat ko wax na dëgg gis nga yonent yi yàlla du leen yónni ci xeet wu ñu xamul ci xeet wu ñu xam rek ndax ci lañ leen di mën a jariñi ku xamul sa qualité xeet ak sa défaut xeet doo leen mën a jariñ mënul nekk waaw yàlla teel na ci yee yonent bi won ko ni ko su yitte mi ngi war a jëm ci jullit yi waaw ndax am na ci ñoo xam ni ñu ngi bëgg a roy yahud yi ci di jël kayit di bind aaya yi di ko jaay ñun ñi dañ ko daan def ci daara ji ma wax la ko jël kayit rek bind ci mulki ni benn fanu dimanche fu ñu ko jàngi fenn bind mulki benn fanu dimanche war di jaay mulki bu ne nangam moo tax boo bokkee ci daara rek yaa gën a war a wattu sa bopp ndax da ngay jële défaut yu bari ci daara ji ndeysaan benn góor bu baax dafa ubbi boutique ca Tiwaawan ñëw rek ca daara ji li kaay leen lu ñëw rek moo ubbi boutique bi ni lii lan la ñu ne ko boutique la mu ni gis nga yi yëpp ci seen barke Baay laa ko amee kon nag lu leen neex ci potu meewa diggante biscuit ak yi ay tàngal mangoo waaye boutique ba amul fukki fan wallaay bés bu ne ñu ñëw ñu ko jox nu tàngal jox nu meew jox nu lii jox nu la bu mujj mu kundu wallaay lu ñëw mu ne gis nga suukar amul tey meew amul xam nga lu am kaani ak poobar ak moo tax yàlla yee ci yonent bi ni ko nag alxuraan bind ko ci kay jaay ko taxul mu wàcc de waaw puis delloo ko ca xam-xamu maam ya taxul mu wàcc alxuraan li ko tax a wàcc mooy maa ko topp di ko sàmm fu mu ñëw ci yow ma jàngal la ko def ko ci sa xol nga war ko jëfandikoo bu ma la nettalee sax li xew bu yàgg bu mu la tàddeel de mukk nangam xewoon na pour rek nga jëm kanam a tax nangam xewoon na mu tàddeel la ngay gestu gannaaw mu ni ko taxul ma di la ko wax de tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum un pas en avant 2 pas en arrière taxul mu wàcc ko mukk soo ko soow ba mu xam nag ni alxuraan pour jëm kanam rek a tax waaye di dellu gannaaw déedéet daf ko nettali rek pour mu yóbbuloo ko
tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna ma kanu yaamaluun jeex na jeex na nangam amoon na ci jamono Moussa nangam amoon na ci jamono Ibrahim nag bokkul sa jamono yeneen réalité ci ne jógal taxaw temm takk seen digg li jëm kanam waaye boo geesoo Ibrahima mbaa Moussa rek dugg ci kàmb bi waaw waaw moo tax maa ngi koy waxtaan ak gan yu ma amoon fan yi xam nga ci daje bële ca Misra pap bi dafa wax ni yañ fa wax am na lu mu ci d'accord surtout li ñu wax ni góor mën na takk góor mu ni moom d'accord ci muy ilimaan bi muy labbe bi nga xëy indi góor ni yow ni ko may ma ko te ñu ni mën na nekk pap bi ni d'accord ci fekk alquran couple la wax te couple góor ak jigéen lay doon waaye du nekk góor ak góor alquran nag daf ko abordé ci façon bu yaru ndax ormal doomu aadama rek façon bu yaru ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bu yaru wallaay yàlla bu ko neexee dafa yaru dafa yiw wallaay bu merul mais itam coow laa nga fa ba tey jigéen ñaan cee bind ay téere di wax ni dagan na mais yàqu-yàqoo ngi ci wax dëgg yàqu-yàqoo ngi ci ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisa yàlla ne sa mbokk mi ma la bindal nga sol mbaxana mu takk musóor danga ko fiy bàyyi dem jëli borom mbaxana moom daf la laaj léegi nag na ko nit ñi tontu ni ko jaadu na walla jaaduwul moom dafa laajte xam nga dafa laajte naa moom la ñuy tontu nag kuy tontu rek yónnee ko waaw directement moo tax musique gu alxuraan lu am solo la ci jullit pour nga jàpp ko nga capté ko lu ko mooy doo ko dégg te boo ko déggul doo ko mën appliqué te boo ko appliqué wul doo nekkati njabootu yonent bi parce que tubaab yi sax li ñuy def doyal nañ ci sëkk doyal nañ ci sëkk ndax adduna bu ñu teg ci alal rek dafa gaaw soof wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun waaw yàlla ni yéen tudd concurrence man tudduma ko ci cadre industrie tudduma ko ci cadre commerce ci cadre njub laa ko tudd wa fi dalik falyatanafasil mutanafisun mais concurrence boo xam ni ko mën a rey ko jël àqam def ci sa poche yàlla ne waxuma boobu waaw